asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp seen mbokk Adama Salaam tey ñoo ngi fii ci Touba jannatu seet si Sëriñ Isa Jong di woon koo xam ne daan na jotaayoo ak Seydina Alxasan Salaam radiallahu anhu tey jii di jeudi le 25 janvier 2024 ñëw fii ci këram ànd ak Sëriñ Saliou Ndiaye di am ak jàmm jotaay topp mboorum Seydina Alxasan Salaam ci moom ci xamantem ak Seydina Alxasan Salaam. waaw li ma xam ci moom daal ku baax ku raju ko lool bëggoon na mbokk nag lool di ko dox seere batin waxtu nekk foofu ma xam mbokk mi tam daal daan fa dem ndax man xam naa ko ci Ndakaaru bu yàgg te itam lim daan wax leen génn kàddu gi rek daan wax am na jamono yoo xam ne ni sama benn mag bu nekkoon Kaolack yaa ngi ko wax Mandiaye Jong magam dañ daan wax bi mu yónnee këram ci Kaolack yàlla dogal na dégg moo defoon na benn soog nag ci yoon Dakar doo wuti marchandise far gaañu dañ koy miras ñoo koy miras ba pare nag ginnaaw bi ñu wax nag ne am ñoo xam ne nii yoo xam ne dañoo miras ba pare fàtte benn soxnaam boo xam ne nii boole ko ci miras ma xëy bi di ko njaareem boobu ca weti barsaq weti barsaq ci paleen yàlla dogal ko ba tey ndey ji itam ba tey sama mag la ci man yàlla dogal ñu wax ko ñu daal di jaarale bëgg ko ñu mu dem marché Bambey wax ne ay kii Jong moom tuuti kii mu ne mag ja alay daaw yaande Jong ñu wax nag ne daaw yaande nañ ko mirasé baa ko parce que miras ma dafa am lënt ndax dafa am jenn jabam jox na ko fàtte ci miras ma da koy wax ci marché Bambey député marché ko rebe wax ko fa wax dafa yàpp bari waaye yooyu moom daana ko wax kuñ daan wax benn buur bu nekkoon Mbàkke daan ko wax te ñu wax ne moom dafa am benn façon mooy yar woo xam ne da ko jëloon ci jamono yi mu nekkee chef de canton ni mu wax ne façon boobu daanaka yàlla moo ko téye ak gërëm noonu la ko waxee ba tey itam maa benn mbokk bu ñuy wax ay mbokk ca Kuude léegi borom barke la woon ñu wax ne dafa am benn taali bu ñu ko dénkoon taali ga nag dafa réer ci këram ku baax la woon te mën na mag nga bindoon na teen ci këram daan dimbali ba tey bokk yi fa tabarkalla ne ay bokkam nag la dëkkandoon ñoom lu baax lool waaye suñu borom ginnaaw bi itam rek mu am na teen taali guñ ko joxoon mu réer ci këram bi mu faatu na seet nañ ko seet gisuñu ko yooyu taali googu rek ginnaaw yàlla moo ko tàgg këram parce que moomu koon loolu daal dégg naa ko ci ay mbiram yoo xam moom daal ko wax doom ji itam dikk di ci intervenir moo tax mooy kaw day dañ lay jëng ndax dangaa jote ak jabari jàmbur te ngeen am gone léegi loolee nag mooy topp yow moo ko loolee waaw waxaati ba tey seen ndaw su nekk ci mi fii boori nduloo dina ko itam xamal nan jóg këram dafa lewoon këram ñëwoon këram di tàggul jëkkëram dem ba coono njaan mat ko mu dee ne ba tey loolee ba tey dama ne koy mbugalee ko xam ay bokkam ñu ko ñaanal te sama yàlla jéggal ko façon yu mel noonu daal daal wax waaw. soxna si daa génn këram tàggul borom këram dem ci yoon ba jaan matt ko mu faatu mu ne ñu ngi koy mbugal ci dem gi mu dem tàggul borom këram. ci yoon te loolee moo tax na dégg nga ñu ko mbugal ku ko fi xam dañ ko lay tiir ku ko xam wax ko ay bokkam ñu mën ko ñaanal yàlla jégal ko yu mel noonu daal daan wax ci liñ koy mën a xam
ci ay dégg ay waxam yaa ngi ko dégg waaw loolu daal ko wax ak yu mel noonu waaw ndax xamoon nañ ci loolu am ci loo xam moom teewee nañ ko am na ci loo xam ne moom teewuñ ko dañ ko dégg rek ama saa ñëw itam Dakar fekk fa kër ma Njaay jongu mu ma wax léegi jabaram dem seeti ko ko gisee dem di ndawal gu bari di ko toggaañ mais ko man nag mais ko yii nag moom nag du suñu mbir dañ fay jaaroon rek di la xamal li xam ci yow waa waxtaan ak yow mooy li sama yaay man mi dama wuti téeméeri mburu ba tabax ko saaxe ko kama ko waxal ci njaareem day boo ko waxee dem marché ba ma dëppee te fekk defu ko ba ma def fekk ñu ngi ko corner ko ba mu njëkk di ko yóbbu Tuuba di ko denc waaw mais tamit jóg daal bi di ko si bu leen foofu dafa jënd saako ci pepp te ñaa koy gar dafa tabax ñaar téeméeri mburu ñaa koy saraxe waaw loolu yi waxoon na ko ci jamono boobu léegi loolu ma daal teew naa ko waaw ci kër boo ne maa ngi toog waaw loolu moom waxoon na ko sama kanam mooy keroog bi mu seet si Alaaji Mandiaye dégg nga bañ gis ko ba soog a ñëw ñu ànd nag dugg ci biir lañ waxante ci biir néeg ba nag ñoom la ñoo ko xam ak yàlla bay ma xaw ma ko parce que fekke bu ko loolu la daal xam naa ko ci moom waaw alhamdulilah ku baax nag la war ku amoon itti nag la ma wax yoo xam ne nii wér la yoo xam ne xamal naa ko ci moom. moom gis bi nga njëkk a gis da nga koo dégg rek wala da ngaa daje ak moom. kan ci Assane yaa ngi tasiti maag moom dafa ñëw ba suñu kër sama biir kër bi mu diggee kër bu mu ñëwee ci Mbàkke fa daal di dugg daal jàngaa ci tal ba ñu di fekk ko ci néeg ba siyaare ko te waxtaan moom ba pare soo fa génn nag dem ci kër ga nag toppatoo ko nag soo ko yebeen loolu moom loo fekk la moom loo xam ne moom nuyoo nañu saafante ak loxo wax ne itam ne loxoom bii de am na ñoo xam ne ni doon ko wax li ci nekk doon ko wax ndax mbindam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk ba tax am na ñoo xam ne daal du leen ko jox loxo ba waaw waaw loolu daal ko wax itam te it ba xam nañ ko dégg naa ko ci moom. du ñëpp lay jox loxo daal. waaw du ñëpp rek nag lay jox loxo. mboor moom dem daal am na ñoo xam ne dañuy jox loxo am na ñoo xam ne dañuy jox loxo loolu daal dégg naa ko ci moom loolu daal laa jot a xam ci moom waaw. dëgg la sama yaay. bëgg ki ma doon wax te mu xaw ma ab tëgg la woon di suuf ay ceen xaw ma. waaw. mas naa dégg naa tamit wax ne. bu njaarim daan jaay yére takkaay yi nga xam ne dañ koy suub waaw dafa ma ne ndax da nga suub ma ne ko waaw dana suub de ma soo ko may bàyyi dinañ ko bàyyi sama nga xam ne ma ko def ci njaarim de fi mu nekk dañ ko suub ko suubi ba doog a may ko man kay man daana ko def waaye nag man bàyyi naa ko foofu na ko waxee daal koy bàyyi wax dëgg sax far soob mooy lan maanaam jàpp weñ koo xamee ni maanaam problème ak xaalis bu ñu boolee def ko ba muy nekk benn nga liggéey ko ba ñu doon loo xam ne dama ko takk soit muy jaaro mbaa ay lam mbaa ay yi takkaay rek mbaa ay ceen dañu ko nag sóob ko ba mu niroog wurus te du wurus te du wurus nga ndax ci nit ñi daal jaay leen waaw nga ndax ko te jaay leen ko comme tëgg yi ni ñuy def waaw ñenn ci tëgg yi noonu def waaw loolu nag may ko nag man daanaa ko def bi ma ko doon ko bàyyi ndax diw ma ko daan def ñu ngi koy ba mu faatoo ñu ngi koy sóob ko subbi ba mu koy jaay ba mu tuddee ñu ngi koy sóob ko subbi est-ce que loolu de dégg naa ko ci am ci sëñ Assane xam ne lii de sama kër fekk mi toog sama buntu atelier boobu ci Ndakaaru yow boobu ci loolu ngay liggéey ci waaw boobu nag caa liggéey boobu ne damay tëgg boobu mu ne la bu ko def bàyyi xanaa boobu nañ ko bàyyi te ko tuub ko tuub ko waaw mais ko doon tuub naa ko de te bàyyi naa ko waaw parce que dem liggéeyatuma sax par waaw lu dem xam naa ko ci moom waaw lu daal leer ma nañ mooy bis bi nga xam ne ñu woon doon si Alaaji Mandiaye
keroog la ba ko doon wax sama buntu atelier waaw noonu de am na waaw loolu am na moom ci lu biir waaw soob sax léegi moom daay sax daay ñu bari sax defatuñ ko léegi parce que léegi bàyyi nañ ko ñu bari bàyyi nañ ko bari na bokk bari bàyyi nañ ko de waaw loolu day amoon na moom loolu xamoon naa ko ci moom. waaw dana am solo ndax ñi nga xam daan nañ ko def te lekk mag léegi te buñ déglu waxtaan wi te daan sóob maanaam jël lu mel ni urus ak përëm boole ko ba mu mel ni urus nga jaay ko ku koy dégg waaw koo xam dégg na ko te daan ko def te nekk mag dana si mën a sukkandiku tuub. bàyyi ko loolu rek la loolu rek la ci ëpp ñëpp loolu rek sama maas gépp noonu rek nag la mel loolu waaw daa am na moom waaw alhamdulilah ay kal waaye nag ku baax la woon nag tubarkal la foog ma sëyin ci àdduna am nel nag lay def bopp bi dafay wat fu mu toll am nel bees moo ci nekk sol yére yu weex tàll teg bu kàllaam waaye seen boobu te am kawar mosuma ko gis jamono yi ma ko daan gis yëpp waaw loolu xam naa ko ci moom waaw day war daal bopp bi ba mu set tubaar ka foo ko seetee nel bu bees daal lay yor waaw ci jamono yi ma koy xam ku amoon daraja la woon dafa xeeroon tam nag dafa xeereer ñuulul xeesut mooy xeereer waaw tax kon tuuti itam nag ah déedéet ci li ma seen ci sol gi xaw ma col gi la xaw ma daal jëmmi waaye daal li ma gis ci moom daal niru daal ne ko tuuti waaw waaye ku amoon daraja la woon lii daal xam naa ko ci moom waaye xamuñ fa mu leneen waaw